jant bi so rek sëñ bi daldi dem nga xamne ñam yoyé batay jotuñu ko jox ñu ko doon defal suma saara top mu dox nak hatta wasala ba mu ag ila dari jëm ci kërëm ga dari salami te moy dari salam laylatul arbaha ci guddik alarba nahwa ihda wa 20 nahwa ihda lu tolok ben wa 20 ak ñaar fukk neena nak ba mbayyi ko kokki guy mom da jawale rek daru salam fofé nga xamne moko sancion te gannaaw bi mu joxon ko mam Cheikh Anta ba ñëwé nak fekk fa mam Cheikh Anta señ bang fa aksi guddik alarba go xamne ci wéru ko yoy war na ca tolok guddik ñaar fukk ak ben wa fiha ta nek na ci daru salam akhu mbokam ma Sidi Muxtar te moy Sidi Muxtar fi asna'i shawwal ci biir wéru ko rete haza wile wa tafiqati tambali al akhu mbokuma tafi xam ñu xaraf ci wolof waye moy commencer moy tambali wa tafiq al akhu yukrimu di ko teral bima ci lo xamne la taqata dit katan bima ci lo xamne la taqata dit katan bi ci mom li xeyri ci ñal ku dul mom min jumlati ashabi cheikh ci mbolem andale serigne bi al mutikhina ñi doy man fadalan rawante nak han an yutiqahu ci mu koy atan xeyruhum ku bokku tan ñoom wa makasate mu sax mom serigne bi muddata hasharati ayamin diru fukki fan ko la yowin ci bépp bis yadbahu wala danañu rendi hasharat fukk min at-tirani ci ay yek fa in lam yatim man dem matut al hadadu limba tummi ma motulef ko bi jamalin ci genn gëleem aw jimalin wala ay gëleem hasaba ma kem li nga xamne naqasa mankina neena bisam bi ñëwé nak daru salam fekk fa mam Cheikh Anta ganal na ko ganale go xamne mom rek ko man ndax ñi japp ne man nañu sax ci wa kër serigne bi mënu ñu lolé mu def rawante nak keneen ku bokku tek wa kër serigne bi mom nga xamne mënut dañ ko jëlale waye dañ defé ne man nañu ci wa kër serigne bi dal neena lim japp mom moy na mam Cheikh Anta ganale serigne bi kenn mënu ko ca neena nak serigne bi am na fi fukki fan yo xamne bis bu ne dañuy wendi fukki nak yi nak bu naré manki ñu motalé ko gëleem bu doon juroom yaari nak dañu ray yetti gëleem motalé ko ko wum te ñoom nak yu hayyiona dañu wajal lo ñeel señ bi manasi la ay kër hindal akhifa mokuma a Cheikh Ibrahim wa Cheikh Rufati bayna daru salam digante daru salam wa Touba ak Touba sama tudina ko a Cheikh serigne bi daral mannan fekk na bobu nak neena ñi ngi santal señ bi fofé fa mam Cheikh Ibrahim Fati ci darul manan gogé ci Touba señ bi ko tuddé darul manan moy fofé señ Abdourahman doom ji nekkon fofé nak fa la mam Thierno nekkon ñu fa doon wajal señ bi nak ndax bu joggé daru salam fofu lay wara ñew suma taqaddama top nak mu jitu ci mom señ bi ilayha jëm ci darul manan fi awaili zil qadati ci njalbeni wéru diggu tabaski wa wala tasal bu laaj nak han hali cheikh walis mbirum serigne ba Ibrahima te ma Ibrahim Fati hazani ho mom allazi moy nga xamne taraka bayyi won na a cheikh serigne bi am xiyala njabot ga wal am ci hata ak bagage bi yedi ci loxom ayyam ghaibatihi ci fani tukem ba fajitama hatte daje xale ci mom ashabu cheikh andale serigne bi ahlul hal ñadi ñañ fecci wal haqli ak fas yar isum da leen jité raas day melni yar asu mo ci gëna qiyas waye dañuy kasara xayim gi amna rafa la waye daam dafa siwe kasara yar isum da leen jité a cheikh serigne bi ahmadu numbe mbake wo mo allasi moy ka nga xamne ka nekkon yadhhabu di dem way atite mu dik way nabbi te mu ye al wasnana aji gëmentu wa aqamata mutaxawal mom mam Thierno qira'ata awladi cheikhi njangum doomi serigne bi hatta hafizo bañu mokal fi muddatin ci ab dir xalilat bi aji neew qabla rujuhi cheikhi ci ñeuk del ci serigne bi lam yan kharim khatut shay'un dara min ami cheikhi ci mbirum serigne bi ci ndel doonu wéru digu tawski le serigne bi aksi darul manna mune bul jema xam nak mbir mam Thierno deug ndax kat mom la señ bi bayé non njabot geek bagage yépp
ba muy dem ba nim dellusee sëñ Basiru sax nee na bi sëñ bi demee dir bu gàtt rek lañ xaw a jaaxle tuuti waaye yàggul dara mbir mépp daal tegu ci aw yoon lool ndax nee na daa fekkan maam Ceerno sëñ bi jàngal ko fànn yépp ba mu géeju ci mu daal di féetiwoo njàngaleem xam-xam mi nee na maam Ceerno daal di féetale sëñ Abdourahman Lo Ndaam njàngaleem alquran mi mu daal di yore waa kër sëriñ bi ña ci toll woon ci jàng alquran nga xam ne laata sëriñ bi dellu si rek ñoom ñëpp mokkal nañu alquran sëñ Ahmadu Ndumbe xabaan nag ku sëñ Basiru tëgg la ndax moom daa wax ne moo daan dem ak dikk jiite liggéey bi di yee taalibe bi di leen xamal ne sëñ bi dafa dem rek waaye day dellu si ba kenn ku ne xam ci li ngay nekk kon ni ko sëriñ Basiru waxee ci Minanul Baaxil Qadiim maam Ceerno daa féetewoo njàngaleem xam-xam ma ak jàkka ja ak lijjanti ba daal di féetale sëñ Abdourahman Lo njàngaleem alquran ma daal di féetale Cheikh Ahmadu Ndumbe xabaan wàllu liggéey ba noonu la mbir mi awee ci yoon rek jub xocc ba ñu sëñ bi dellusee lim ne woon nag maam Ceerno moom bul jéem a xam mbiram dëgg-dëgg ndax néexut a xam ku yàlla may la moom la lay wax naa la yadribu dana sadde bi ci moom annaasu nit ñi matalan aw léeb fil istiqaamati ci jub maanaam buñ bëggee wax rek ku jub dëgg-dëgg li jub xocc rek amutug dëng lu néew ci biir mbaa ci biti wàccul yoon wa lu néew nee na maam Ceerno lañ koy misaale moom nag li ciy seere mooy li ko sëñ Tuubaa bind ne ko yow day yaay ki nga xam ne mës laa tàggoo ak man ci ndaw ba ci ak mag teg ci ne ko te mës laa juyoon teeg man ci sa ndaw ba ci sa mag loolu nag moom ku ko sëñ bi seereel lu jafe-jafe loo xam ne li yàlla taw fii xale rek ka ko soob la wasalla julli na alxiida xiit ga xunaalika foofee wa baqiyata mu des xalaa xaalihi ci mbiram ma wa tarbiyat yi ak tarbiyaam ga wa amruhu te mbiram wa jamaahatuhu ak mbooloom fawqamaa nekk na ci kaw la nga xam ne kaana amoon na bi adhaafin ci ay ful mudaahafatin yu diñu ful wal masaahifu te kaamil ya tuqraw def na leen jàng fi nahaari ci bëccëg bi nazari ci xool wa fi leyli ci guddi xam zahri xaybin ci ak tari wal xasaayidu te xasaayid ya kazaalika naka noonee la wa tadriisul ilmi ak jàngale xam-xam ba wa xidmatu ahlil xidmati ak liggéeyu ñooñ liggéey ba kulli saalik lépp loolee laa yuusafu defu ko mën a melal xam nga nee nga woon sëñ bi agsi na foofu ci Daarul Manaan fi maam Ceerno nekkoon ci njëlbeenu weeru diggi tabaski nee na foofu la toog nag ba jullee fa julli tabaski nga sax ci na nekkoon rek di tërbiya nit ñi leen wan yoonu yàlla mbiram ak mbooloo mi di yokku boo xam ne rek mënees la ko wax moom daal lañ la ko waxee woon moom lu doonoon benn daal soppi ku ne fukki lu doonoon ay junni kenn xamul fa mu àgg léegi nee na booba alxuraan ji dañ koy jàng guddi ak bëccëg bu dee ci bëccëg bi dañ koy xool buñ ko dee jàng bu dee ci guddi gi nag dañu koy tari kasaay di nee na noonu ñu ngi koy jàng ci bëccëg bi di ko jàng ci guddi gi xam-xam bi ña ngi ko fay jàngale ñay liggéey itam ña ngay liggéey nee na li ma la wax lépp daal lu ci nekk rek àgg na ci dayo boo xam ne mënees ta wax nam toll dëgg-dëgg wa kama ann asxaaba cheikh yi niki nga xamee ne taalibey sëriñ bi muy àndandooy sëriñ bi wa axwaalahu ak ay mbiram irtaqat yéeg nañu fawqal wasfi ci kaw ak melal fa kadalika naka noonee xosaaduhu way añaaneem itam wa axwaaluhum ak seeni mbir irtaqat yéeg nañu fawqal wasfi ci kaw ak melal waaye neen ci dogal bi yàlla ni yàlla yëkkatee mbiri sëriñ bi moom ci boppam ak dongo yi lépp yéeme lool daa yokk nag ña ko doon añaane te bu jëkk ñoom itam ñu bariwaat lool taxaw temm ci nañ defoon ca bu njëkk bañ génne ko réew mi ñu taxawaat temm it ba tey ci ñu génnewaatati ko xam ne moom daal ni mbir yi yëkkati ko rek yokkoo rek noonu la añaanekat yi ak seen mbir itam doy waar faxaada te dellu al amru mbiruma kamaakaana na mu nekkee woon rek min tashribil mushaaxibiina ci yëngaluk ay way yëngal ñi ay waaw kenn mbir yi far
delluwaat na nga xamoon ca bu njëkk ñay sookeew ay di sookeew ay noonee lañ delluwaat far di sookeeti ay rek xataa aala ba dellu al amru mbiruma ilaa jarari xaskarin jëm ci ñotti ab xare ilay jëm ci moom leen daa mujj daal ci xeeti rambaay yeeg yu demee noonu rek